était la colo dealer. Namandia président Meillet était la colo dealer. Président, Alti au Dubé, Ninti au Sanda, alias Madepola, le mal à deux fois. Je vous ai au Sam Fologny. Je vous ai dit, Albendel Jolalba, et que Jota le dit. Par une commission, le dit là. Commission ni joli et que vina au Kajala. Je commission ni info et que kilo au kilo dans la Sifula. Kilo au kilo dans la Sifula et volé dit la telle. Encore au doyat à l'aide. Je ne vais pas se faire. Mais il est là, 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 aiko ibe corona tila bari mba jola wulitanna ni nati seko seko wulitanna no ni ina da discount ndele doko ke tuma me ina ta bondi na kolole to ah silan ndele ka moto sarse ni moto nata ndele be ndele ni moto tiyo be kumal bo balante la o commission ni na ko moto tiyo siata nyawo nyandi ndele be boto sanna be seko de dala de lebe lebe resol jola de lebe tiatio be ko ngumo tiyo jola be ka won de lañu ko wala say ko lulu be ngulu do ko dula ko mo lulu lolu ñini ifem fendi 2500 fi kejo wala la ko fa na bebe wala kom so ñina ko ci la ni nga do ko ke ni la tiyo tata abanta fereng de ni yelo to ni yelo ni lota wutuma ena mol kumandi e fonko mol e atodo auditor nati reconciliation ni reconciliation ok ko e boyta so ni boyta atare te julol men beta drivol bulu ko julol ni be kawla ko ko do so do la ko si ma re boyta ni boyta men nay kawol ko ni na ko do ni tente je so ndara ndoko do jande ndara ko kombo ndara ko fana la office na fay ngay drivol yam batandi de be reson ke julol yam batandi de ko ni ko mbatu mbate le la ko man do ni ala de ma do ka so na la suti o fam man dar jande bari mando bi fam kuma ko fala ko to ok wolum de ban sayde ngalla kombo suuto ba nga moy la mi sanya kuma da ko we la julo mo mondi na julo bije commission bije jumalu yeta bi la ko do dile aw o jumalu ko no kera so mandan tata je to dara fenke bobla office dum fu tata je to ngay tari be mol ko do di kam mol la ah ngoy ko ngonde na ta de mbuta kulam le kulam ma faati le president mon telete alen toju be je ban kulam toju be ban fo ko do bente je wala fle ya ji ba ko nya ko ko kulam fele sa fere de farto je nada duro ni ga ngap mo fay ko nya ko ko nya ko ite ju lo mem be te la ani la commission mem bi je na commission wuli keme wuli tal na ni ko non to ko nya ko ila ju lo ya be do man bente je say mo la ju lo ben na ja mo ti yo la ju lo ben kondi na ra kote ke kadun julo la kote ke ngam baali wul men be tubabu du ngawol ko mandi ko kalim ma ko nal mam ma ko me batala e ko munam nga ke nya be ta nga foye den wol mo saba wol na ra kafu no ma yem ma ko na drive wol jo islam ko woni be laare mbuli sen e karin do kundule de ala ni kila do karin do kundule bar del ma jube fem fendin la go sindel mu senegal di wolle molle etel molle sida yen tombon alkalo fanfelente yen tombo yen bula pala so nyindo so pala so nyi pala be munyar wo kan molle yeto mbo ye ke dulado so e pala nyanta katale e ku kije do me yala be beti yala so kato nyi ndata wo do ko nyi la mu ka fen so de je bar bitu senelal be ka nyi ne foko ni ndo ko ke da se ko to ni ndo ko banda den senelal fana nyanta fen so do la atel se ko president bul go ko lom to nyaata de committee mem bebe lorin jay e nyinin ka ngamen dila mu ka fen dila ko sa wosa iboyta sa wosa iboyta sa wosa iboyta muka ko do so do julo karin de muta seron wulita wora ni fem julo me yem muta kambali kilin wala beta madula wala na ta wulita woro be kinye ata ko nyi ko julo nyi jo ma ban jola ba ala ni kila lo nyi nan fa na ta yin nyi ka ko lo nyi na ko lan ga ma ban ako nyi ko abula je ni aso do wate wate yadin la because ndel yalon ko be lorin sa to nyame na alonne sai i wakili do re ye continue ni atari ko be batandi la ko di ko lela ya manke te latin yarode fo ko eteli kamel le kan ya fonye ni mo sababu bi janto kilindo be kombole bare ni fulo bebe tamadulale ya fu mo nyinda ya fonye o julo nyim ben kawla hanisaayi ma ban jola
sa ninga doku woke ninga mbandi ndel tamu menti yadina yubat silam boto felen di ndeburu dan nga mano ki dan nanga angare ki dan boto balono mentara boto balol lulu boto balo balon wulitan nan wulay wulitan sabane lulu ngara sa nyinela ninga sa nga nati tiatel ko ila boto tida ninga ta nga dila ten kolo kata ten kolo kata ten so edel kanaf ko ndel boyta nim boyta julo nanka ma a boy mbatandi de a ay mbatandi yo ni la bon la ina da fo lo kun tambila boy ko diji si ko ko foru mo men ben ni te mar ba o ka ke ti asa on ka ma do ko ni allo dal sai sai do foru mo ni soron so at the same time kuma ka ona da ko kuma ka on dole bata diji si ya ko ilafta se ko president ni ka hol bondi malo ko suka suka di maro ko ilafta yo le na ko problem mo men bi je to down do ya kabirin diji si malo kabirin ko parti fu malo senelal le marling se ko la yo se ko fa non ko parti fu marling se ko la ko parti fu non be malo ko ko parti fu be agriculture ko la ni wala ba di amul de ko ngili na do ko ni ya bande ko la bi wala be di ari ba mo la ko la ken me batal adu ne mo bata moli mol bata tan te ne ko ngalo le tan e bata moli sene do fa non bina ni place do bar ma la fi ngati nyaaru tu dal ko ni belarin ten ila do ko ni tinya da ha ila do ko kenya kam ma kida problem ha ngol se ko ni tiya sanke ni ko do ko ni man soto mo sa ko na problem ko ko sa wala na ni kisi kisi lo be ka bar ni na aje ni na de kam na fo ni aje de ko do sona aje la moy si ya sai ila pana ya sin ka ko na ngam la sin no finda ali ona to musa tio son kale ko nata non adik man ko do kun fita na a ko ko man na man fita dai ko la ngol ko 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 kana so adik ben to ni adik be bulta nes na bulta ba ni ma wasa ni bulta ni so apa man ko ka non de ni ngela tio jo men na de ko ta be de plan so son ko ba fon ba al be a ko ko adik yo de ko ko adik man ko do ta adik gran son de ka no ko lo ni ka pala ko sa al al la ko jo men al jo al nin jo si jo fon de pe ma ko do ko lo ko sa ko si fan kale alo dibe dawda adibe fodo tal bulu rek ka falli yus mina sel al malala be kon isaje adibe fodo men sama na anale men sekri ba sa ni adibe ko wulta ngado ko ha wulta ngore ta sal na kale wuli sey sama na deport anno deport sa en kale kala dos be ala be la falla tio be tan sa en dos wol dos tro ko be la tio ka hanu na jo sa no ko to tabe nin to liyo ko do tiya la sa masa kuna bele babula ko e ko do nyaado ma ka bisa ko do nyimo ama ka mo wala ko do dame bayri dos ning ngawta na tiota kan wo podo proje sai ba fanyi sai ko dole anem fara ko do tala nyaade jin bon so se mem so wala commission ni do fam manyin commission amuda o banga fero be kabana commission to sai do na na do ko ni na hajo se tinya no komi musal te o be se ken ya sa wala to bayri de din tol mena do ko la ando tio kon ko mano commission be je pour ñem fossim fo yo gondo fana we have to show the government that ndol bi a have nek ka fall back ka ko do ta tarit te ko ñe dalam ko wala mo problem mo bana ñu te ko min jiji sira ni di yalem ka se ko do to ko se ko talu le ni jale se ko jale ke 90 about se ko tanko to ni do bana ñi nam be ka fro ama se ko mo am ani ko to le problem so do fall ball ko no wolu la commission fonto di teral ko ni do yo nga ma ben bata ben ye pro so la yo ala na jappa ko ko ni na pare di si ma wa han so ka to tra ki mena a di so to ke ko ala ko ko so le na so ko bela nya ma do ko ke jala na do ko ba te ya ba ko fara so ta ko mo la commission ya la mo bara ka to di do li di ha ko ko ta so nga be di la ta yo ko la di na ma ba na mo 170000 ko na ka to ada ada 300000 so 300 and so man sab min mal na tema commission ba ka men ko mu ba ha so ba ha so ti ha da sa me tons bala so ba min to ko mo commission nim men be ci en jan man no ba di dalo na men be keri ba bari ku do le be ci min ku ma ya ta ba boy roketa
peser l'alco banco le bonne siata le banco le siata comme ni kilo keme ke pesa jang yajo ye ko do dila ti ak ti o sagne kilo keme ye o sang ye o sang ti ko ye molu joti o ti o la wete ti kilo keme paro ti o ti o ning ti kilo keme o ning tu mando ba to ti lo tan sabo be mu banco le ti ide ya jole fa parata baite men ide kam men bondi je wala kilo sabati al banco dara ko kilo tan sab so ni dara de poto de ko ya pesa kote ke ide lo kilo keme binare kilo tan woro wala tan je ben so kera kilo tan sab bari jiji siko itol murta nan ne ye wo kilo tan sabo beta ye wo ko do di yalla kote ke ya je la moy jiji siko ye wo ke boro hani wo kola c'est quoi de l'oboïtale? Ou de l'oboïtale? Ou de l'oboïtale? Ou de l'oboïtale? Parce que l'oboïtale, il y a même personne qui est en train de faire des différences. Il y a même personne. Il y a des dépôts, il y a même personne. Différence, il y a même des gens qui sont en train de faire des choses. Ou de l'oboïtale? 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 Ça dit, can these people confirm that GGC est en train de faire des ma kibado lo soto se kola kudo comme e kola abunda ni soto son do la wulin kan kana tun ni se ko president one kacha is very simple bolo natre tun ala kuma kan moy min sai kuma kan manya na boyla ndolda ko no katandi wala fatul ba silo kan fatul man tra silo kan sai ndol ba tul kuma kan wala moy ni ala kuma kan tun la moy ndol bitale sa fer na da sa fer o ke kan Je suis venu à la maison. Next year, not enough.
Ni djulo na man ko chama no le djulo batela abe mebmal le la abe society chama fo na min ka sam na chama man ko close lo balale option di le ka beroni fiol ka di ya be te de nyaay koy jam bo ni wonte ni problem will always pass ali ali la maison abe ka ja clair maison won ko cooperative fo be na fay jam ko nyana na ha fe par ouba do mbeli ya ka fay imagine ni il y a un copain table la mandra pour la sur moi et machine ça va ça allez machine ça allez à dire la do ko ke yo on love ta mini ni gal fall la machine because I have already a password ke jam ani ni asamba la dulab al coming bondi won sometimes akasiya da it means allah machine le ça mo tani so the same machine ya gal al coming ke al wo si ba allah ta wala wo correct allez bon la falana recommendation nissa abuta fonum muruka reporto safira mo ela moena drone way mbenum fokam because membeje ndal mo kanti yollo nissi da senalal nyaar ngoy kon lafta ni yeketen senala ya muta hakilo kono ko depute ona tayya akanyen takelaten sa mana manke mbekela nyaadi ha le député le point so meyen si da wolo nani min ka roke ku wolbe ta maka nyaadi le me mum fere la keno la kajo ko ko kole ya kol ngamenul ngamenul lonnyum kol nyul kono mba regle la nyaam wamu kelen la fula lafta jiji si le ni ngal te lafto ni ninka la men wolon ko ni sekol mel be kere pesarol mel ka kaje pesaro ni kenya fo standard la lande banka fo ko sekko sekka ni mi lafte la tiyo wafila e nyanta ka nyen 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 ke pour ya wafila anim fo ne ka contrat kol mel sai fo ni individual le ka sign ba fo ni cooperative so le ka sign lafta ka nyen ko fo lo bosan wo le nisi sono la sta vera mi messo di parte o polizia perché la sicuro metro è che sta vera mi messo so do fra contratto me mega senta poi first option alla screen do dal ma screen do ba screen but ni atta non ko ba da screen man keno next so you remove three that three it a man loss me kenyo kejo mbay bele ko wala because tu ngati ko me kadam So this year I give la force commission de police. But commission can determine nyali. Those who are very far from Saro. This guy is paid 2130. Every ton. Binta is 1100 because of the distance. So that the kilometer they use. Na calculate. So many jump for bada or they are going to be far. So many people are going to be far. So many people are donc ta bébé son yam aftan momo ina na fo ila promotion ni niya wa ka nyama be ni kile bot ga ko ni mala ko fana ni boyta e fa ni da sa bot na problem ti la ni ta ay ko makale ni ga fana wala ni ina ajib te ni ajib na ni a ajib ya se te a sa na so ajib ta mai ma ko la te so do le ke ni ajib ya classic afa na ko bay ni ni classic ko do ko le fu ni ta ba sa na Igo ko be ni tan ni be ko do sa ko so na ni do ko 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 ko
abeba bu ani fen amando ni mi banandi abeba bare ku kuyak man ku bilom dieno bu de e banto ako ba etio kana nyame ko do ka bandi woko ako ko ko jori gigi ako a jidi gigi ni choli finje ako nyina ako kanu men mo letre ako ya ya ye ye trip nyame am mbeti ya emana ya ku sinu le ma hu nona ako emano di min di ay ka wafi a di jambande ako ani jambande du pa soare ako ni champri ni bogo de ako ito le ka pass ito ka ko do bondi mo chami adre pa ako ka drive ho jo ko champri le bereza ako ka le bereza ho jo ko no no men 1,150 1,150 ako iko iko ya wafi 1,150 okay 1,150 jike saro betate ako 1,150 ajibe sabo saro bidan kana fa jam hamili kilo inge mota ani kame kam ni ke $60 ako jamara bayi be ka katem bo do bo bo je ko ko ajibe ajibe moto wa ajibe $60 ni kame kila ko le bere sa an sa kai kai ye bo do ako ani mo me so ni ko se mo ni kame 75 kai kai ko komisyon ay chafa ay bon oké jëmëne nga emana jëmëne ko do jëmëne emana do ko jëmëne 1,500 ako mano ka dina 1,500 iku na ons ako ya na ons ku la bi bani ko ne bo bo rembe nga si ko ako yu kale ko atse do mandi na ba mo rem nane mo do ako yu la ko do yu la ko do mur mi non Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Ako kabe yaala wato ako nata ako sefo yakalam da yaala wato min mano binaka muka fenne jo moto to ako moto le ka sambal o jang ni ngawa bi pareta ka tengo se ari ka le commande o yawon ko le kala ako ako alkalo le commande sa te o sa pour ma ko le ko cham passe ako alkalo le wato alkalo le ka mano jo ne no kam ni benen ako wala na te ala ne no o kon si an sen ako di di si commande mo mo di ata ako manda no mbadi ba mo modi ada ko mister gi anko kanem yone pam ko grek man ko dama e bota e nangam banya ko ne uli u benen e mana ay jasi ko ako benen ya jasi ko u sara de muito ako idol ka mister ko min ke wala ka fa le for insta mano 1500 ni nada ya announcement oke ka fa mo le ko mano ni GGC mano mo 1500 ni to le mano sama isa fo idol ale demande la fa al se commission on sotodi al se drive o djoum ako ni to de demande la faje di amoko yo banya yo po debi me la bangum ko ni to ni meti ka comme ce ni uyo watori di di ba mo ngoro ako ni manna fo eko ko bi so e kana yele ta mulu mo almanya da almanya da andu atena la dimbal ma fa ko commission ni kamisu de manya da dembal andu atena la dimbal Aku engineer. Emak emak kalau. Aku ada ada pun. Binal. Dah hilang tak? Binal. Kau pergi ke luar tu. Aku way mafia tu. Kau dia tiada ni ni. Kau kan orang sikit sikit siapa pun cakap kau kau dia. Ucap macam cuma dah macam tu pas. Gitu. Aku waktu mina start aku dah mafia aku. Ali aku komisioner dah. Ali motor dia dah sama. Apa yang kau nak? Aku tak boleh. Baral dul fanan ni ajibe kontrak sai ko di poni bare sel wo ko dul dul le sai andu am so ko dul ko do jola ajiman ta mona ga al dul so dal ko do me al sai al kale ajib na sta ko na ta
altul fa mo nafa ko me yalla ko li nyanta ko doni do la anin ko do mi man na jang ay ko do ni do ko ci taje ko ko do ni ata ci la am ka ta no sai ko do ni man ka aji ko do ta frank yalla So the funding in a contract sign, put up for sign the photo deal and the palette to your son. Palette to your son. Not a two son, that's not the report. But not a ton of tons on a bargain in Nanga. But to the battle for the three. Side to another photo flow, if you are clear, the port, my left, I did the photo, I did the man. So the report was out to Nala Clark. The level of Amsterdam. I did not have a sign. Aji bi a parlé de bayra ni ñu taba jël na fi la ni aji la moy fañé ko lay fi aji la secrétaire la ila secrétaire suma do nana kla ko sonnel o on kla na ba do koy ko say ni al jita la pompe jël ke sa jël do na say na man si sa lo aji la moy la ko do ma bo do ko lo fi dañ gamé ne say al do ale mo ferele la o mo ferele la bal bul pour ka joko na senegal aliye tankam pour ka joko bantalan ko kanna ay koule kan min be kele kasaro ndata ma sero men dila do wala ko ajib banka na men ke ni sekol ela na dalilo de kana jiji ko ajib min jiji si le kontra o sai so wa kamal al tole mu ferre le lande pro ka je ko al kaji al ka ajib sasi men kana senalalia senalal la nyam ko fe mo so because ngam men je because commercial bank anyway I fem fem ninga bro ala interest lom pour ni it's like me man sala ko do ta kam ba di kan ggc la ggc fara mina tan ani ngel be business of you adaya get rew aji bis taking ba fa mo do fa man na fa ko la da ko mo no ani bar na ma ta ni sa ko ko ni ko mo no sa ko unless the president confirm that we follow it I'm going to go to the house. Ni te ko do maran wa ala kla ko ta ma ala kla ko mbeka sandro kay so ajib la staff ke on staff ka sidjan ajib ila on staff ka sidjan so ajib fanan ko malle la staff wa ko ta mo kini on fanan sa ko ko ka la wat pasi no ta bo mo kina man ko ya ni ko ni ya ko dan so mem pro di ajib fanan de dul fanan ka ta ka bina ka jara ale ka bin dul ko yam ko ya fanan ngol fe ko ko ngal ba ko la ko ba ke bari mo fulale on nit ni ndoy ko war war ko doy bondoy kenyal but ni ite a signé ye chabou bibla ni kinou kana so rek so say most people will can make so la ko ni ajib staff ko be da ma wala ci anya won do fa ko do nana re ni ajib staff ya ta pe so da ber kla ko ni bo kamé we is very important
gosso dañ ko doon fa tay ko so ñun most of them do ta ka kedame e ka jël ko wé ñi ñi be ka kelé but say men ka fu da secondo wala ka na ka problème like for example del tellu ajib dig mi 10000 ñu fa fa ko ma ko nga 10000 so kla ko ya fa nga 10000 sa diol so juma la ka responsible ka tiyo bonde se ko ka fa mais c'est wala kala mo appoint e ka fa en subaka ko ak la mo mo so ande ko appoint pa ta de ko ay ta tiyo na na la manifesto na la manifesto wala di sa ka lu la ran han dos ni ba dos ni ko ko sa en dos na la e te ko de to ko ka même so ko le pana ko de to yo ta si ki ala okay just mo pare ta la ngo to capacitas, we give them the necessary knowledge and skills. Puri e kanyang kool tama na, because ila jabi roto, iko, ajip, iman lai tolo fong wala mole, mel ta doko. So it's like, no, ha, kata nga wanya, la doko lala. It's like, GGC is creating an avenue puru ajip to make a business. Wo business oko no, ajip ka buri responsibility la. Akata kadi do la mea longko, al tol be bure ka waka saro men na e ka tay ka moldu ndo ka sare ke nyonko amang ansa da folo ma to mun no ane yamar ta nyinin kar ngaba yamar ol barke ani hani ko be ko me be na man ne ngola man sa la ka lo ka mun ta jalo aji fana na ko le sai da ba jim ta sa ko sai ali ma ba tan kala sa den na kala ko la sai ko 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 ate ya fail dem waati dana ñi toll ñu nak da ko mo xala après len doyam ko di ko anyway to la ci me ko do nam fa se bokono rek la ko leta ba dama fu dal ma rek is there problem okay dama son jël 1 minute man son jël feri su ko bago ci la bok mos man mos na de dem and ak fekk dañu andi tournage bo xamne ni ko pc fa xawal na benen yoon buñu sarse dama top auto bi dama dem ci ko dama di wé di wé ko ko bi jé té ko man luñu wé rek dama génna ko way tracteur bi lu mu wé lu fa balance yépp ma bind ko bima paré ma waccé poids bi yépp tié suma kay bay ko mu waccé bu mu waccé bé paré mu né ma am nga almost 500 kilos mungi balance manako man awma lool ma calculateul ko mu delu topat suma kay bi calculer be mo am limu am ci la joxat kay bi super cargo bi nako demal bo demé nga jox ko ki nako mu defarat kay xam nga bobu nonu su fekkone super cargo bi rek la fon bobu nonu 500 kilos nak soko defé ñaari yoon lool beti sing bi jeex don la fay bari problème bi tam super cargo bi def ci li bok because da nga wara xam li tracteur bi wara wet su égué ba paré ak bu wacce gerte bi ci kawam lu wara wet yeb da nga ko wara xam nga binda kala ak bu mu binda su wacce nga wacce lolu yeb daf ci wara bok ci liguey waye su lolu amul itam fep fu ne da fay am yakku kay fu ne da fay am yakku kay ak itam ci depo bi liguey affaire menabar bi war nañ ci taxaw bu baax because fu fi da fay tax liguey because ku amul dara ci sa poste nga dem jaay sa bop pour liggey ñu fay la nga mëna yobbu sa kër ñu naan ton liggey aduna bi dafa seen so gisee duñu am labes lool la waron nañu am fofu ñaari team bi di liggey guddi bi di liggey bëcëk loolu dafa warona am waye nak suñu ñew ton par ton lañuy fay ñun ñu ngi fay fi saako bo enu tek ko ci kaw auto bi ñu fay la $12 wala $14 lañ fay rek xam nga ne koku du dem ci depot bu fofu ñu lay fay ton $50 wala ton $60 doko nang da ngay ñew fi waaw legi ñom ñu da gox na nak ñom ñu da wax ne ton $50 man luma dem fofu dama dem ci seko su ko defé nak bu moy bu ñu obo gerte gi fofu kenn du ko wacce auto yi dañu taxaw fofu rek borom auto bi da fay wax ne man kon suma auto bi dañ koy bayyi mom mu dem liggéey fene su ko defé xam nga ñun am nañ problème li jafé jafé la bo xamni ni mu ngi bay bëgg nañ ko ñu ci dimbalé bu baaxa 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 ci affaire li bo yi kay mom bobu mom jafé jafé la bu baax di tardé auto yi fele top lolu mom lolu mom jablé ma leen la nuyu yeen ñepp aji be hana halis bis ya mom halis dafa lay tar et puis wig dañ lay idé bi dañ lay ñëw bénn yoon rek da dañ lay idé 500
yana ta 600 yana ta duñu insta 1 million bu ma 2 million de xamna fita ala ni ci ma 2 million na disiya ici wuñ ko fi lu mu 2 million ici wuñ ko so aji mom xaliss mon mo ne ko problème mom ñu yok dal ñu ñëw ité xaliss ba da $1 million $500,000 ko so joxe ni ke dama 28000 par ton lo 26000 la par lo non moy 1 million dalay kay joxo lolou lolou fessu sax trop trop bi ngay def 700 ton legui auto bi taw du fess sax mu jël to adi hala next week lolou bolo auto bi est ce que lolou da ko nangou yow bo amone moto lolou mu taw lolou mu demal ci def bi del lu taxawal fo lu tege 1 week e bi kay la am hal lu nangou kol nañ bi ni ki mi atala Nous avons fait des choses. Gaay video ko sen ko mi ñu wax ne day won day ko tap ñu ñu la tra la tra ko ñew ñu ko kenn ni fi dañ ko jox to gene ko nak yow ñom ñoy yow yalla koy fayal ñom ñu tek ko sen tra ko nga fay ko ñu wacce ko nga fayal mu ñew sa auto nga fayal ñu wacce la mo lu yow yang koy fay te lu yeb wolu do da ko waruna fayé ci isin ba rek mu ñew fi way li tra ko bi yow yang koy fay ñu ñegal ko ñom tal ko bëlé ndal mu ñëw bu ku da nga jël ko wacce fayal mu ñëw fi nga jël ko wacce ha fayal muy full time légui yow buñu joxé ko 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 son di yaa so lu bari dafa am problème yu ci nekk yo xamné ñu dañu wax bi son don bu bu bëtte dañ ñu non dañ ko défer time ko ñu défer lu fa def man fa am na so ay ñu dem nañ fa xaalif bu bari way xaalif bi fi ngi koy dool def ko ma ay tal do lañu jël def tax bi def tax bi def tax bi bay bu tawé lu lepp dafa def Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
problème ça relate comme ça. Normalement c'est pas. C'est important et la solution là va mort. On va dans la djilo. Ah, comme ça la djilo. Ah, il m'a fait quoi? Bah là ça va la calle au bédjo. Hein? Ça va la calle au bédjo. Ah, allez au bédjo. Soit on la promet. Ça intend et la commission toi on va mettre pour que la djilo. And still now na djilo bé. Do sa mo ta ba fait. So comme ni écalon pour wala ni Sénégal wala tabi nata. Ay ñu dabal na allez nañ ko ñu la bon. Ak so ké no le non. On va dire allez boto fara. Ba boto yalal ya ko na djugé ñu fën bi ya da ko. Ko bé ko dañ ka sa ké. Ya. Ya. Ndolu soko mu na sa soko ñu ko faro soko le. Banko bé yam kenn soko le mu ñu. Yo bari folta kilimbeje. Bring terdo dabe yelli eko mol kanati yo bonna kasamas kasama nan jan kawa dolay kiam bango kam mo ye tiew wa kasamas un kolo ye tiew wa troko kanatro bana bano le ke moto troko fandina kanaka be wa fi ni sapon ya yawn sa o ndon fo na tiew kulukunda momi mbege mi alon ka tambe sako na wolle tiew amansa dumbuto kiam bango mo mo be ya fiiro ke kasma sun kolla e kan do so so min fara wona man so tan support nta na mana cede ay ma jaka ko ma fuje aka biri ngay do ko star ja na mana so do ko ni ba ko ne nyanta londo so tan je ba e ko sako mo banko tare banko diun ye senoke e ko ngal senoke mo le senoke e le senoke fo be laari bulu Eman pouler di la eman fendi la modol kala fu faltal lu do be je fal kame wo be ngi na la ngi sekol bari man nano diko si ko do band biri sakota da fo sadan stage do e ko sai ko do ni mol kan da ko nen fo alla ko do na be baba ko do man e ko do band kiyan na tiobe laren kiyan na tiobe man sanno Itu dia sendiri orang ni ya bisnes orang ni ya bekerja kasar masih. Saya wala kessa e nyanda ke aka sama nan support e ko ya ban comme mole tie bon nan kaso kana ka wafi jam nim kaso wala bol man na ndo te tie do sanan ndo nga do ko ka wala kam man do no banku dimul le ay nda ko ya e ko atelier ya e ko atelier kana wafi ban ha e ko kana wafi ban da so nga na tie do sanan support say ite be siri banko be damindo mol ka bana banku doto e kana tokol ti mo mo prok nan be ka kare ni sapo ja okay abak ah brata ndela dia mo mo manam ka foko nyaato do manding sandiro da abe gena dialal abe la falale so ise la tiol mabo kajiki ko kreto ko la nyaato do manding e ning tio da be la falale yo nangi yo fanam fo nangi tammi ndo ko nala ni nan birin tia sako ni tia da fota banko mo mobbe ko ni nan tia da man ñoman so wakan na han min mu manka banku diwu wolbe kot kana bata pour que walin nan ke le tia sa mangena ya on sa so ñul fana e be le tia tu mo do kam pour que asama nan ja bar ni ko do man na ko to tia be laare mo ok abe amal Comme un second d'un an. Un malin chimère. Comme une atlabre matladine. Tada, de sangit en roule, sangu, c'est une bonne Comme on l'a dit, on s'en combien de secondes d'un an sur deux. Par sandal, combien de sandal nous faillit à l'eau. T'as le courage. T'as le courage. T'as le hane bi mfanda wula fal ala nañu lamoy way kambe sen lan mu fanjaw dool mu fanjaw le day mo bonnam sen kal ngati sen ja bajana kulkunda jamar kanon kunda hana ma kilometer mo wasi iko
tada man dia u ba sa ba no lam alok mo wel ngor ga shi sako tol ndam sako do ni en person ban tama an tama nom ga shi do tmo do tmo fat yanul kana fat loy boy han falke mo masa dal se million tan ni fenga min ko min sanya banay mo san mo mo bon man bi na ba san dang dang ko le ban ta sawla han ni sada fam ko felbe mo bul jol mo san ko ta dama dia ani so mam mam bande ni me ko jamute dan dul mar ban tab sako ndal sako wata su do ti linka si jel mo do fa tuel sako do tuel bar chan ko mam fe min mel te sai mam pa ta sawla ana ko mo sama ira do kambiya biya moy ya jen tol lash mam fara ta no tola mam fara ta no tola sangi tan komanto ngati no tole yulo bella amanjo ko mboy wala nan ko yinan ninki moye ko ni ko do nata mo mo fara ta nata sha banna bandan ta no tola ntola ja han bududo yina han bududo atan tola Nishallatem han budu fenna al salo nyam nyaje chankolati min do mi latte man sa fon la tu fon bulu boy ka de kol ka min da fofoy ngol ka ci sa bel ka ba dan ka ci sa bel han binam gal ra di nyam bom bi ya sat min man te sang mo dol fal ci me san jam be chantel yi be jall be kanaba be tankula gol be sa fal tan lu le bulu masala sanna iko ko tema daman de ban ban rol batuna fam be shira nyebatun ba amen ngol ci ba ko be shira ken ken sawu ni tera ngan dasan baga baga abaraka abaraka ni se ko e contrat ko min sen wala mo katiyo samba ka samba se ko wala ko contrat ko ha ko ban contrat ha wo contrat ko fana na diate asi ke anytime isa eleman parce que di si ka bo nyim man wa fo kata ni tiawla sini ni ko alta agiba sinindi safal ko santra jan très souvent sinindi safal ta relance sinindi ko safal ta jan sinindi si mo ila mo lati safa al ko do dilante fo wala o mo contrat ko le foni ni mo ko contrat ko sene wati wati mendia te ke ite ka wala ga ba wati wati mendia te ite ka wala hanni lasta wi la ila mo fangole na ta anata ntel maro ni ak contrat ko sene yan fo karu ki ni mba fo karu sabale mba bari banque yo banque be ni banque ko ani ani jisis be do ko parce traito wa folo ntan wa ko do folo men yon tata jo janale ina ta fo nga boje ngata relance ina ta fo ko nga boje ngata agi so management ni a inter jakali ande mangi la ko do ko nim bank akadi pe yandi bank sulu do ko bon kodo kabel tato bina silam no da to kolita ajib because ajib la ben nam finance ke wala an kali ade to mala ko ni so ajib to ni kodo mon ajib ajib to kodo so ko se kodo de kodo kan no kabel tato da sa kari kula do la kodo be kana abo da oda ade ko ni ko ade to ajib because wala ni ajib la dina la dum kan da proof ke sa ma fe ni kodo bukan do ni ajib instagram kodo bon ni ade kodo bukan na ta abo na ko kodo bana bon wala pop so trust bank ni be do ko ni la ko do ko fertilizer ni la so do ni agama na so al kaajo ni la as bar wo ko banta do agama ko banta sa ba han ka bi al ko mi da ma ko sa jo no ni la as so mano o ka jo trust bank mano sai mano be da ja da jo mano be trust bank le bar sai aji because sai to la aji dal ko jandi ba fala ni banko ban konta ko ban mano fa ko tije mano fa ma da jande ani mano kay mano mi yo sabon ngol man ti do men da ya dal ba jo kan mi yo be sabon ngol ay ale bon ha bare ale ni fa na lu no ko ani sa ngol men da ambak mat mat ani ale zam eron di elo ami ami ngol ndo ndo sen kana ke mano kayanda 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 ikenda mi fa mano ko ngol ndo so mala treto da man tanen tiu da ah kan ni mbebe ko ni ne ko nalo ba nga sang ba ni ngo ngo ma ni ngo ma ni ngo ma ndar la nga magi malaf bu lagi min la lagi so bio kay nan tere to to anen tiyo alle ko la ko mi be fo ti ko le ko am be ni nan tere to kabri bismillah fo ka ta arhamani fo ka ta biya be ko la so ni akli man tere to
inte nga lo sisom nenge inte la kono menti nyata nyu kokon billahi warta ani ni ko ya inte nga boto men dam man sa boto boto sata boto wulkil inte nga tio men san janyina kabil nga se ke tap se ko president ti janyi sandi jelu sandi sai fo jelu ani nga santa ja ni abe ka fu nyoma ni nan tale siata be bari nga bata soto ni nan ne ka tabe ak ko be ka fem pembe na kanja sani ibuke ibuka fa fempe akana ja sani so a djube dero boto wuli kliyo sa talul ida ba ko se lamin o dalul ha so sani wuli talul ikati o membe yoro ndo kata e kamoto ti o nyinjo $30 pa bak $30 ni di numal ta son na kamoto boto ti kaka bule ko to ka sere ndi santo iba fala $10 pa bak $30 tanan ha boto tanan so sani ok ni boto boto sani itata ini momen no kadje je kanta suto ani tiloto momen no kadje kanta putu yo kana suto ikaw ni jola ko yo karo karo ko jo karo karo so musol jama musol le kat yo sen ni musol kat yo sama mom be yalo ne ko sai ne din wol be be sama tin ko mbole ni musol yo sama musol yo ni no kata lan momen fanam bije fo yo bo sol le ta ka itale ka ul fanan jo pour kam tiyo ni sen ni moto santo wala ka bo baskilo la katar rime yena mo jo kote ko le ba tala ka ke moto ko yena mo moto jo samne ngi nan kay adaman ti passo ndel ma ni no pass ti wo passo ay kon kana ti wo passo aka mu tama sa kon la ko lo 30 o be sa ta banko le to la sa pa ni to la nani mamo yi ti o 1952 ndé wulu nani mamo nyim banko ba ko kana ti wo passo ngam ni nan sa sen igua dio paso igua ese 10 kilo 9 kilo 8 kilo andu nge ko le ngafa ma mari jin daro ti famo le ko nga ko la ko so ko mi wol me ndio ko ay fo fana fam nga ko ngafa akol ba me to ko nga ke onya okay mbat ko keep mbat ko okay 3 kilo dol fon ko yorat nan ngake because me fira president dol fon le balal din ka ko be sarok ite passeport ni ni president le biton sodo ka complain ne ko passeport ni o keta mol de bita senegal wato be man hilla ko mol bina gambia mo be wi la ni ko tiya sanga mol be bita senegal be non ni ka pro ka mol ni este so president be ko nin ko be pesaro kera tron e passeport kera tron tiyo de bita le tiya sodo so ko wor sai nimba kela oto nale mo mota ke watal ma passwa la ketbe na passwa da fana hanu wo ngala la masi mota be gon na la 1.5 hanu 3 fa dolbe je e balanta e ba 3 ke do ko tula ke na se ko lo mi dan ko ka tu hanke ke ko le ka fe ko no ala ke 3 to mbale a passwa ma gete bin ko sa ci dan ko yobon bar sa ci fo ngati sa ko gudi to ko lo su gudi o polisi e ko proto se boy ko tax se kana tax si japo na yobul en si kesson ni fanan fa pour sen yobou len court ci court haa man sa kerek dem na ko côté ba ko ta gis ni premier mai am na tout des ni sa yo court len ben boy bi guilty na ala man ko ku guilty na mom mako sacc ko ala man ko 50000 mom mu fay ñep mu fay ko ñom ñu bay ko kenen ki guilty wut ni na gana kess bi jaago na sa jotté gi do ko mëna jotté jotté mëna ko jotté day gata gi paratay jota kuma sacc bo fof la eb wala emut fof xawma dama dama man fi la contrôle ci gata gi dama bar man monuma contrôle ci contrôle bar te sama gata gi sacc nañ ko fa bam dem court ni ala man borom sacc bo fi la em wala emut fa man xamu man ma ngi tudde Sidi Ndiaye bafu lotu sama bafu way ma won len ne jiji si nañ baye sankal ci ñun ñun itam nañ baye kat ci jiji ñu bu fekke dañ jox pour yakal jiji si yalla xamna way ñom ñu liggéey bi ko régut liggéey bi ko régut tay engrais bi su jiji jangol lu ngi lan tay engrais bi du jax ci ko xamanteni ta mënu ñu taxaw ben dilit ne ta ko president yakal na len ben drum ndax li tax moy malo buñ la joxé tay engrais lay déparé ñu ngi déparé won 200 bags mu lañ ju doon soglaay biñ ñu ko soglaayé ñu gis na 200 bags bi fégohuñ ñi ndax yow dañ nan 200 bags auto bi taxaw fi ñu waccé engrais bi yop ci sa loxo ni ñang ko soxla mënu lo démat ci bëcëk bi fayat amaat bisem parce que do ko mën ci bénn bis bi
ñu combiné lolu ñom ñu joxat ñu né dañ leen jokal 500 baht 500 baht so jaay bam jax da nga dem fay so fayé ba paré nga ñëwaat fay ñu joxat la soglay nga yubuat engrais bi li tax li ci las soglay yi dess lolu lepp yep 500 baht lo li dess ci lolu amna ño xamné tay bu fekkon duur engrais bobu defon sen loxo wala malo bi pour ñu am lu 30 de sen oreille man demona tam koy mangi tolon 7500 bo xamné ci bor morna fay tay ak sama liggey kat lo xamné ay nit ñomako wala ko man ko fay 7500 man gaay bi ñewé ñom di wër man ji luñu ma def mo taw du ko andit dé buñu déwé di wër dañ ñew ñu ne ma sop commission yow war lu metti metti war nga xam tout dalaji and 50 pour yow par kilo par kilo war nga ko am parce que ce différence bi mo tax ma accepte lolu biñu défaré man ma ngay fay tonne bu nek 900 dalaji parce que ma ngi japp né comme ñom wax nañ ma lolu rek warna mëna mexoné lolu dina ko tié su mako tié na ci mëna fay sama labaré fay sombu su mako defu du ma am gété gu du dem ñun amuñ yoon dama fay shaving trip bu nek 7000 dalaji xer ba père la demé man mako djël ci sax yoon bi place yi nga xamné ni auto mëna fa jaar ko auto bi def té buñ and mo dama bëggon tay ngeen ñëk ci lajëf ci waxna ko ñëw leen fi bu ngeen ñëwon ma and ak yeen ngeen xol digi ma def suuf xër bi yépp kon koku su nga liggéey jaranul ko té lu wax ci yaako la rek man lima am yaakaruma ko ci bi djiji ci man dama taxaw pour dimbali sama rew yeah I think we can understand nga way liggéey djiji ci nu mo démé nañ leen fex yeen ñi nga xamné yeen yeen fa nekkal ngen manipuler djiji ci ñu tek ko ci yoon ñu gëné ajib ci système bi ñu dem direct ak chapeau président ñoom itam ñu fexé sen dépôt ñu liggéey ko correctly ñi fa ñew way dépôt wata nek business man guer jëlé way nak comme lu nga waxé losses mu na ñewul place yu bari té yeneen ñu ngam né nit mu ñu ci mu dara anaskan nit fu ngay liggéey fu mu ngay am liste wala fu mu ngay am su fekkene li amna dañ wara sen nak lañ ko lay safa parce que comme lu nga wax ci du saja xaliss su am losses bi si lan lay nekk yi da jarté bi moy nit moy jël jarté wala transit bi wala xaliss mu na am wala xaliss bi ni jël ko wala dépôt bi lepp na am kasi nako de benen mo nekk ci dépôt bi loss nak mu na am parce que soy segina loss mu na am ñun tam xaliss ngi pour lañ lay jël té ñun yene ba nga ni ci tam ana sa pour xaliss bi ñoo indi ni dafa bari parce so fo ñu jël ko ci banque di way banque nak suñ koy waxe ñu ñew fay bu banque tam suñ xaliss mo lay duggal yaal mo lay duggal lo tax dañ jé jéné xaliss li ñu wax gaay yobul len xaliss bi dañ ko dé indi way su ñëwé ci yow banque mu ne jox nañ len 5 millions yow tam nga nangu ne banque jox nañ ba 5 millions lé jox nga jënd jéré nga na jéré 5 millions dama ko jënd jéré nga bindal lool tam ci nangu lé di nga ñëw yobul ci dépôt bi mu lo yobul 5 millions ci dépôt so banque lu waxon nga am sa dos bi nga am sa jéré bété motut ko nga lool tam ci gisi ko ñu sétul ko parce que ñun tam ben investir mëna ñëw sét ah ana yu naka ngeena liggéey naka la ngeena joxé nit liggéey muy jël xaaliss bi muy indi nangam té loolu la ci def xaaliss bi nak fa ngeen ko jëlé ko ñu tam ñu espère fa ngeen ko jëlé xaaliss bi fuñ ko mëna jëlé rek moy sponsor parce que fofu lañu jëlé loolu mo fa kenn bëggut ko ni kenn bëggut ko ni ñun yëpp dañ doon try pour ñu gisal li amul yow am yeen yëpp am yow pour amné sax ya ngay am bor pharmacie man yëpp dama do dama call ne da nga am way pour ne faylo pharmacie lolu la way am na ne da nga call ya nga am jafé ne awma tourant son de mu ngi dess way dama fone ci sa commission buñ tié la way comme ne faylo definitely lolu understand man num serious comme nga waxé ni definitely té ken bëggon na plus lié kat man am na lolu understand lié kat té call nga ma wama affaire té ko lolu mo son ko ma wax na dama won ci té ko mané la waw légui yobul sa benen bi na sét waye la lolou ko lañ defo manager tam mo ko ketta chekel machine bi mom tam machine bi dañ ko defin lolou tam da fay am internet legi su dugal da fay ñew ci ñun so amana xala bëna sacc bi ko su lu mu fa def su ñu da fa ñew state of finance so su defé lolou mom du su mën def dara dal so lolou tam dara lu nga ma dañ ko wara sété mu jé gi seen internet bi demu so legi no waay def ñu ci kam yow sa boss yalla def na yow amul ben loss da ak yene ak benn bo dama def li tax man amuma lool dama tout rek wa nga ma yel li bu ga won deug deugal daal ci gam mo sey yepp rek manam su manam lool de so wa ko ko ci bu nga wa defare parce que bon definitely ki yene ci amuñu
Je suis un peu plus de temps. Thank you.